talax lax réew meeg rakam jeeg rokum ji gars yi ma leen di soññ di leen wax ngeen abonné seen YouTube Xëri Pro l'officiel man na kanja man na maafe ci wa jairan ak wa baati man neen dafa coono daa mel ni réew mi talax lax jeeg rakam ji mi ngi doog a jot ne woon naa leen layami réew mi ngi doog a jot li père Bécaye Mbaye naan wuro wa dem na këng waxi mag dem na ndañ tàlli non yëf yaa ngi doog a tàmbali nag maanaam ci ni ma dégg ak ni ma gisee dafa mel ni procès Ousmane Sonko dina bokkam du bokk bàyyaale da ko mise à jour maanaam à zéro ndax daa mel ni dama séen lu mel ni avocat yi Ousmane Sonko dugg ak a génn ci loo xam ni maanaam topp nañ ko ay weer ba ni moon Sonko jomaay Sonko léegi nag à zéro ci wa jairan ak wa baati man talax laxe suul neefere mus du ko teree xeeñ yàgg bàyyaale naa ne fonde pale le 2 avril dañu war a am président bu bees. le 2 avril waaw le 2 avril moom boo bëggee dégg-dëgg dem waaw le 2 avril moom Baye Adi kontaan continuer foo jublu yàlla fa yiw yàlla jublu na nga def ak coono léegi gars yi Baye Bougane Gueye Dany am nga jàmm mbaa kenn yabu la Baye Bougane naka talax laxi réew mi Baye Bougane nga ni ana golo gi. golo gi mu ngi ci tool bi di yàq. offensement de chef de l'état te 2 avril jotagul du ma ci dugg offensement de chef de l'état te newuñu bàyyi 2 avril la ngi nii xalaatuma ko attanuma ko Baye Bougane nga ne ana golo gi. nañu génne golo gi ci tool bi ba pare doog a waxtaan. waaw léegi kan mooy golo gi léegi où est le singe Baye Bougane Gueye Dany dama ni où est le singe xam nga lii question la ana golo gi kan mooy golo gi wax dëgg yàlla coowal nit lu ci goloy wut franchement man sama yoon nekkul ci baabul sama yoon nekkul ci singe sama ngañ nekku ci talax lax réew mi rakam ji tey damay layam yi ngeen yaakaar ne Sénégal laa ne moo maa nga Indonésie maa ngi Indonésie laay talax laxi rakam yi ndax dama fay gis ay sañse yu bees maanaam sañse yoo xam ni maanaam bi ma xoolee ndaw sama xel mi daa dem ci Aminata Bachang xaw ma Aminata Bachang na ngeen def ak coono naka talax laxi réew mi dama ni maawo may ma ko ci wet gi ñu xool maanaam image bi xam ngeen ni lii sañse la maanaam kii xanaa daa am ay maami indien ma ne xanaa dafa am ay maami indien tey ma nga Inde moom Coura Macky na nga def ak coono yaay buy mbaa kenn yabu la talax laxi réew meeg rakam jeeg rokkum ji Baye Bougane a ngi laaj golo gi man moom xam naa ni du ma ne yaay golo gi de mais y a une trace de rassemblement na nga def ak coono te golo gu mën a fen a ngi màggetum koroñool la ba pare mën naa fen dégg naa ko ci ay biiri kàddoom mu ni Baye Sonko dañu dem seeti président Macky Sall pour ñu amnistie Sonko mu génn ñu daal di acté laaj Macky Sall ndax mën nañu ñoom ci seen demande ñu pousse élection yi parce que fi élection yi nekk ak Sonko baaxul ñoom amuñu candidat amuñu plan B amuñu A amuñu Z yii yëpp ay Coura Macky nax sénégalais ay Coura Macky Sonko ay moo Coura bëgg Macky lii Sonko moo ñaan Macky Sall réew mi nii lañ koy bàyyi maanaam manipulation yoo xam ni maanaam ñoom seen biir yi wax dañuy wax maanaam xam ni li ñuy wax ay fen la mais dañuy fen ba pare di dëggal seen ay fen Coura Macky yaa mën a fen nga ni bàyyi Ousmane Sonko moo ñaan bàyyi Macky Sall ci njekk c'est dama ne Coura Macky Ousmane Sonko ndax bu doon ñaan bàyyi Macky Sall ci njekk dina fanaan ciy ŋaam Ousmane Sonko ndax bu doon négocier na dem kaso Ousmane Sonko ndax bu doon ñaan ci njekk lii ko dal tey dina ko dal Coura Macky am xamal ni say nawle ngay waxal xamal ne ñi lay seetaan ay doomi wolof lañ comme yow xamal ne ñi lay seetaan dañoo gore doon ay gor
waaye nag sunu nga ñu ci golo guy wër di fen loolu moo wax dëgg yàlla man daal réew mi laaj na mise en jour daal yii foog ñu régler ko yow moom Baye Ali bis bu jógee ci réew mi Coura Macky man personnellement maa lay porte plainte yow fan yee ci ginnaaw laa la dégg nga ne Cheikh Bara Ndiaye bu ma maytul balu bopp laa koy dóor balu bopp balu bopp laa lay dóor loolu menace de mort la man xëri bu ma ne la woon balu bopp laa lay dóor ci ngaam laay fanaan ndax nan ni ma menace de mort offensement de député yow nga taxaw ne Cheikh Bara Ndiaye bu la maytul balu bopp nga koy dóor mat yaakaar ne ay fekk nuus la da ngay kaf xaw ma da ngay caaxaan nga ne ma moi je suis américain ay don't like maay xem nga neew xaw ma lan ak lan da nga def ak coono Coura Macky kañ ngay bàyyi fen te def sa boppam nit te xam ne ñi lay seetaan xam nañ ne da ngay fen ñi lay seetaan xam nañ ni waxoo dëgg ñi lay seetaan xam nañ ni da ngay théâtre ñi lay seetaan xam nañ ni manipulateur nga na nga def ak coono yow li ma lay conseillé di la ko sante Coura Macky mooy maanaam te di la ko digal ci wajaay ren ak ba baati man ku corrigé yaa xam ndax xam nga ni le 2 avril Baye Ali Sène day dem. bu ma fàttewuloon dama lay woon sama billet bi. da nga jënd billet. le 2 la def may ñibbi le 4 avril. jour 4 avril. da nga ñibbi définitivement. Macky Sall le 2 mu génn dëkk bi. le 4 avril ma dem. lu tax. moom fi indi woon. man daal politique gu Sénégal salte na est-ce que xam ngeen benn affaire ci Sénégal dañuy dem élection campagne yu ubbi ñuy campagne di campagne ba yàlla def ñu fal kenn mu jël réew mi jiite réew mi au lieu que ñu arrêté politique te liggéey déedéet dañuy continuer di politique 2012 à nos jours. politique Baye Ali talul sax job talul sax liggéey ndax Baye Sonko xañ na ko jàmm talul sax xëy kañ ngeen di liggéey kañ ngeen di xam ni réew mi dañ leen koo dénk pour ngeen liggéey mais du ay wax man seen man yi xeetu gouvernance man ay Chine laa ko daan gis te jóge na fa yi xeetu gouvernance musuma koo gis ci àdduna politique 12 ans de politique fukki at ak ñaar ñu fal la nga war a talax-laxi rakkam yi liggéeyal ñu sunum réew mais déedéet politique jàppal Sonko bàyyil Baye Ali jàppal Baye Sonko te Baye Ali xam na ni day dem amatul insister amul defaral amul rafetal li ma bëgg ñu comprendre ko ñun ndawi réew mi ñun ñépp nan xam ni Baye Ali mii day dem moo tax toujours dama leen di wax naan na rafet ci fair play coow li bari na wax bari na te ñun xam nañ ni mu demee on a touché dara waralul lu ñaaw nag waaye nag nga xam ni wax dëgg yàlla maanaam moo war a wuutu ki fi ne te ki fi ne bëggul ki ko war a wuutu ko nga nag lii moo tax Sénégal wax dëgg yàlla lëfa ngi fi fi mu ne man ni ma dégg ci kàddu yu gaay yi ni may dégg ñuy wax maanaam réew mi yal na jàmm yàgg maanaam man li may dégg dalul sama xel de dalul sama xel Sénégal Baye Ali sax laay wax defal sa boppam nit te xam ni jeexal nga da ngay dem bu fi kenn yee fitna Baye Ali tin ñu ci nag fukki at ak ñaar chaque jour ma ne la waroo woon a sax xaar ñu naan la Baye Ali jeexal nga dama ne xanaa big daa amatul ci biti gi big jaayatul ana démissionné ana bàyyi waaye Sénégal man de wax dëgg yàlla daal politique gu Sénégal daal waaru naa daal seen réew a ngoog yéen a ngoog